salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aline Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin bisimilah. sëñ bi ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi pour abonné wu di mën a jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee rek sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee feebar yoo xam ne sonal na mag ñi xale ñi muy feebaru asma. waaw asma doon na feebar boo xam ne ak bëri ñu ko tële surtout hôpital dañ ko yokk rek. danañ dem ba indi la ci pompe bi te pompe boo xasee jël rek problème la pour ñu fajaat la. dégg nga doon na it feebar boo xam ne ku ko négliger mu rey la. dégg nga ndaxte looy gën ndax nooyi mooy doomi aadama. te looy gën a dem asma di gën a yokk. te asma dafa doon feebar bu dangereux boo xam ne nit mënu xam nga ñi amee asma jamono ji ñu ngi ci li waaj naan óolala. ñi ngi óolala di nekk seen kii di dund. di am jàmm. waaye bàyyil ba nawet jub. waaw changer climat nawet jub wala sedd kii nawet bi commencé nii di def ngelaw mbooy kii boobu. waaw bilis la tudd xam. waaw ngelaw boobu bu neex boobu noonu. rek problème dikk na. da ngay gis ñoom commencé problème mu nooy wala mu daaneel leen guddi dañuy sonn ba nga yërëm leen dégg nga. moo tax. asma doon loo xam ne waru ko négliger ki ko amee. ndeysaan maa ngi ci wax ak mag mu ne ma wextanu nag na ko nit ñi di jëfal man nag musuma koo def waaw ndax man garab gi ma koy fajee bu ko nit ki commencé jëfandikoo. na doon asma bi gën a bon wala bu mu judduwaale surtout nag xale yi laa gën a yërëm ñoom ñi ko amee dëgg bu climat changé nga sang leen guddi doo nelaw ndoqi gi da lay sonal. xoxo sëqat rek. waaw. moo tax dañ ciy teel a jug dégg nga bu ko defee ñu teel leen a faj ñu wér mu dañ benn yoon ndax asma baaxut am na nag ñu jël xasu kàdd di ko baxal di ko jëfandikoo dégg nga waaye daal li gën a gaaw daal mooy nga jël ci garab giñ ci yor kër ga bu nit ki ñëwee jël garab gi di ko jëfandikoo balaa moo am 7 jours moom moo am jàmm tawfeex bu baax li ci des nag day naanaat garab gi ngir feebar bi dañ rek. waaye doonu loo xam ni. da koy tëdd waaw jeex na. pour feebar bi dañ rek. waaye bu tegaatee 15 jours rek day am jàmm. dégg nga. day denc ci moom ba jeex tàkk am na feebar yoo xam ne bul ko négliger. faj ko benn yoon mu wér. dégg nga bu ko defee mu noppal la benn yoon dégg nga da ngay dégg sax mag ñi naan kuy lekk suñeel du la dal. dégg nga ma ne loolu da ngeen xam si suñeel lu ci nekk dafa bari suñeel tey boo ko dóoree mu lemu nga tiim ko nga ñaan sa soxla nga tëfli ko nga bàyyi ko bu lemmee ko aajo ji fajul te loolu nit ñi xamuñ ko ci. nga fekk suñeel lekk surtout nag nga fekkee ko ci yoon yow ngay dox ci yoon ngeen daje ci yoon bi dawal la nga dóor ko xam nga day lemu. nga ñaan sa aajo nga tëfli ko nga joggi ko dem bu ubbeekoo rek aajo ji faju na dégg nga. ku xam nga nag Ndakaaru tey da nga fiy nekk bari nay suñeel waaye nit ñi ñamewuñ koo lekk. dégg nga xaw ma dañ ko bu waaye tey nit mën na jàpp suñeel rendi ko. ibbi ko jël ndawal jëfandikoo ko pour ki nga xam ne dafa amee asma bu ko sonal mu wàññeeku bu baax a baax mbaa mu bàyyi ko dégg nga. ndax am na feebar yoo xam ne la ciy laxasu mooy ëpp la nga xam ne mooy feebar bi. dégg nga moo tax yooyu ku koy jëfandikoo yàlla dana la ci may jàmm bu baax. suñeel moom it dañ ci liggéey ku la laalaake moom la ko mag ñi daan woowee. suñeel mel waaw mooy laalaake. dégg nga am ñu naan ko sex yàb bi dëgg teggi sex yàb bi waaw dégg nga moo tax mu yéeme nit ku la dëgg teggi ku la sex yàb bi waaw mag ñi dañ ko ci daan liggéey dégg nga tey moom tey ji boo xoolee moom moomu ak saaw ñooyam
dégg nga moo tax ñoom dañ ciy liggéey seen der dañ ciy liggéey secret yooyu saaw mooy borom ràbb yi moom comme si xeetu si ñeel la rek waaye moo ko ëpp moo gën a saay-saay nag moom day dóor ràbb yi koy boo ko jegee sa tànk fekk ko ci say ñax dugg ci tema nekk ci biir laa illa tànk boobu yërëm naa ko dana ko def ni tamee mel laa illa fu mu ko dóoree yàqu kay tànk boobu da nga rocc ci bés boobu bay bëgga waaye dafa ñemewul nit comme mbaam nag la kanam gi mel bu nekkee signeel daa bëri la nga xam ne moom nag boo xoolee presque kaña la rek kaña la rek daanaka kanam géeg yooyu kaña la rek te si am na yu bëri ci mbalit mi rek la ñuy nekk moo tax gars yi xam naa seexlu leen waaye moom dafa yéeme signeel mala mu yéeme la waaw ndax bu judd du judduwaale dëkk day màgg dëggi topp ko moo tax mu yéeme lu nekk la ñuy liggéey ci moom waaw moom tey der bi am na yuñ ciy liggéey waaw waaye it gis ne li muy baax noonu la bonee ci déddale der boobu buñ ko tàllalee weer ko bind ci ñaan ñu bëggul mu ànd ñu xaaj ko ci digg bi lakk ko wàcc ci Sëñ Tuubaa moo tax sëñ bu saay-saay baaxut cim réew day yàq waaw déddale nit ak nit boo xefee ñu rayante sax ay paakaat ci jaas buñ ko defee mag rakk da nga xëy suba nga ni dégg nga mag ji tëral na rakk ji rendi ko wala rakk ji tëral na mag ji rendi ko baaxul moo tax yooyu na ko nit ñi di moytu te gàllaaj dafa baax nit ñi nañu ut kaaraay moo tax tëkku bi tas tey jii gis nga indi nañ ko waaye gis nga njariñ yi ci nekk saa su nekk mu bëgg di ci ñëwaat juwale nag moom ñi nga xam ne dañ koy commandé gis nga juwale gi dafa yéeme tëkku bi tas tey moom laa lay indi gis nga juwale gi ndax léegi nit ñi daw nañ songu juwale ndax juwale gi résultat yi boo xëyee mu gën laa yéem yow mi nga xam ne moom yaa koy jot ndax yéeme ne ndax te juwale ànd naag laxat jaakum boo xam ne bu mu juddoo ba tey benn yoon boobu laa ko mës a gis te juwale tey nga koy jox nit demal tëdd di nelaw yéeme gu mu yéeme gii tëkku bi tas tey góor mën na koo takk jigéen mën na koo takk sangatu juwale wala sangatu tëkku bi tas it noonu am ñoo xam ne tey defaluma leen sangat da takk bi sangat gi laa leen defal am ñoo xam ne defaluma leen nomba gi zile tëkku bi tas laa leen defal dafa am zile muy njiit laay zile bi nag dina am lu ma ci wax gars yi boo leen demee ba bind bi nga xam ne moo nekk ci zile bi dañ na taxul zile bi tax doole ja wàññeeku boobu la ëpp doole que boo bind ba nekkee fa dégg nga mooy tëkku bi tas lu muy gën di ñuul di gën a ba dëgër di gën a baax da ngay gis ñoo xam ne dañ may laaj ba xam mën nañ koo awaat mën nga koo awaat kay takk sa ndigg ndax lim lay aar yëpp dafa bari kon yàlla na yàlla di baatke lépp dégg nga incha allah dégg nga waaw moo tax yooyu ne ci nit ñi di góorgóorlu bu baax garabu njaboot giit noppi waat na amaat na waaw bii nag ma indi mooy bu 75 000 bi dafa am bu 75 000 am bu 200 000 bu 200 000 bi nag mooy àndalaale sangat bi nga xam ne bu fekkoon sax nekk ci famille bi muy tuur sonal leen lool dafa am tuur yoo xam ne dañoo baax ab tuur yoo xam ne amal luñ jëriñ famille maam la àndaloon te maam ceddo la da daan naan sàngara di ko sotti di rey bëy di ko tànqal si deret ji bu nekkee xeetu tuur yooyu xam ne duñu bàyyi catholique yi nag la gën a yàpp ñu jéggal ma dégg nga la gën a yàpp ñu jéggal ma ci dégg nga waaw bëgguma di tudd xeet ci daal waaye daal kii daal yéeme goo xam ne nu la ko nit mën a misaalee rek am na lu mu fàtte ndax tey bu nekkee sa njaboot da ngay tibb lu yam rek nga def si am njaq ngeen koy bokk di ko sangu bu nekkee tey ñi nga xam ne dañoo nekk fu sori bu ko deful si njaq na ko def si soo bu xëyee mu sang ci doomam sang ci jëkkëram ñoom ñëpp nañ ci sangu dégg nga bu ko defee mu jël cuuraay bi ànd naag cuuraay waaye cuuraay bi ñëwul mu jël cuuraay bi mu sànni ci biir mu koy suuroo dégg nga ñoom ñëpp ñu suuru ci wala ñu suur ci kër gi rab dana leen bàyyi te lépp lu leen jàppoon nit dana leen bàyyi dégg nga bu nekkee bu 200 000 bi nag da ngeen ciy sangu di ci suuraale kër gi yëpp ñoom fu ñu gën a uutale mooy ci cuuraay kooku seede yàlla kooku cuuraayam yombut a liggéey waaw ndax ma ngi ànd ak fukki tobb ak ñaar yoo xam ni yëpp garab yi dañoo am dëkk ak ya nga xam ni moom lañ koy booleeg waaye daal kooku cuuraayam dafa yéeme waaw kon kii mu ngi nii mooy sangatu njaboot bu 75 000 bi dégg nga ku ko am day dindi liggéey bu bon ci kër
di dindi déddale ci njaboot doonte déddale jëkkër ak jabar la di dindi ngelaw lu ñu sànni njaboot gi kuy feebar suba kee feebar wala njaboot goo xam ne kii bu daanoo tey suba kee daanu wala am ay doom yu jigéen yoo xam ne mënuñ fexe ba sëy ndax rab bu bon wala yor ay doom yu góor yoo xam ne mënuñ taxawal dara ndax rab bu bon boobaa da ngay ubbi 75 bi ñoom ñëpp ñu bokk ko sangu ndax ñimbalu njaboot moo tax ma taxawal ko 75 bi damaa wàññi ba xam ne lii bu ko jógee ma gaañu waaw liggéey bi du mën a àgg lu mënta ñàkk la ko mbulu jeex na man noonu laay wàññee dégg nga waaye kii moom daanaka dara melul ni moom waaw baax na incha allah yal na yàlla barke waaw kay niñ koy waxee rek bu ñuy ñaan ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñuy def seen i commentaire ku ci am question boo xam ne da nga ko bëgg a poser nga def ko ci commentaire yi di rafetlu liggéey bu baax a baax gaa yi nga koy rafetlu bu baax a baax naqaree jot bi rek la ñenn ñi di jooy ndax nee nañ dañ lay woo ba sonn duñ la jot di leen wax ne adresse moom moo nekk fële benn braak wetu hôpital Yagmar numéro de téléphone yi nekk noonu suñu écritel muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous ci suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam